bismillah suñu bindub tey nu ngi tàmbalee ci wa qudratum maa iradatin lahu wajaba taabudan huwal tujil lahu wa qudratun kattan maa iradatin ànd ak nameel wajabata war nañu ñoom ñaar lahu ñeel yàlla ubudan hu nanga ko jaamu wal tujil lahu te nga màggal ko ilmun xam-xam xayaatun dund maa samhin ànd ak dégg wa basharin ak gis maa kalaamin ànd ak wax wajabat war nañu lidil bashari ñeel borom bindeef yi bind bi weesu jàngoon nañ ci juróom benn melokaan yoo xam ne bokk nañ ci melokaan yi war ci àqi suñu borom ndax waxoon nañ la ñaar fukk la war a doon suñu bindub tey bii nag dinañ ci andi fukk ak ñeent yi ci des ba ci njëkk mooy xudra gi firi kattan suñu borom ko am kattan la nga xam ne lu mu bëgg a def rek am na kattan gu mu ko defee ñaar bi mooy iraada gi firi nammeel suñu borom ko am ak nammeel la nga xam ne lu mu nam rek mën na koo def ñetteel bi mooy ilmun bi firi xam-xam suñu borom ku am xam-xam la xam-xam boo xam ne dara ump ko lépp la xam ñeenteel bi mooy xayaatun gi firi dund suñu borom kuy dund la dund ga yel ca moom juróomeel ba mooy samun gi firi dégg suñu borom kuy dégg la dégg ga yel ca moom nga xam ne lépp lay dégg na muy dégg la gën a riir noonu lay dégg la gën a suufe juróom beneel ba mooy basarun gi firi gis sunu borom kuy gis la gis ba yel ca moom nga xam ne ni muy gise la gën a feeñ gën a fàngaaral noonu lay gise la gën a làqu gën a nebbu juróom-ñaaral ba mooy kalaamun bi firi wax suñu borom kuy wax la wax ji yel ca moom juróom-ñaari melokaan yi nag daa am yeneen juróom-ñaar yuy soqekoo ci ñoom juróom-ñaar ak juróom-ñaar nag boo ko boolee muy fukk ak ñeent bu fekkee juróom benn ya ñu jàngoon ci bind bi weesu muy ñaar fukki melokaan juróom-ñaari melokaan yi soqekoo ci yi nag moo tàmbalee ci wa kawnu rabbina ak nekkug suñu borom taala kawe na qaadira di aji am kattan xayra muridin tey ngeen ji aji nam la yasaalu du deñ shaakira di aji sant wa aaliman tey aji xam xayyan tey aji dund samian tey aji dégg wahaba mayena wa kawnuhu ak nekkam xayra basirin di ngeen ji aji gis wajaba war na wa mutakalliman tey aji wax xadaaka yal na la gindi allahu yàlla bi yum ni laa ilaha illa allahu ci barkeeb laa ilaha illa allahu waaw dama la wax ne la juróom-ñaari melokaan yi daa am juróom-ñaar yu soqekoo ci ñoom mel ni qudra gi firi kattan ka mu nekk ca moom kooku la ñuy wax qaadiran aji am kattan iraada gi firi nammeel ka mu nekk ci moom kooku la ñuy wax muridun aji nam ilmun gi firi xam-xam ka mu nekk ci moom kooku la ñuy wax aalimun aji xam xayaatun gi firi dund ka mu nekk ci moom kooku la ñuy wax xayyun aji dund samun gi firi dégg ka mu nekk ci moom kooku la ñuy wax samiun aji dégg basar gi firi gis ka mu nekk ci moom kooku la ñuy wax basirun aji gis kalaam gi firi wax ka mu nekk ci moom kooku la ñuy wax mutakallimun aji wax mu daanele woy wi nag ci hadakallahu bi yum ni laa ilaha illa allahu yal na la suñu borom jubal teg la ci yoonu jub ci barkeb laa ilaha illa allahu mu ne wa annahu naka moom suñu borom tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom addaadu di sifaati safaana bii lay melo fal tuxiiloo na ngeen ko jombale melokaan yi mu la andil to mu doon melokaan yu war ci suñu borom seeni safaan mooy melokaan yi jomb ci yàlla ndax xam nga ne ñaari safaan moom mënuñoo daje ci jëm masalan ñu ne la kat jëm ji ku am la ba pare bëgg a doon ku ñàkk am loolu mën da nekk ndax ñaari safaan mënuñoo daje ci jëm kon nag melokaan yi mu la wax ne yu war la ci suñu borom seeni safaan kon jomb nañ ci suñu borom moo tax mu ne ay lu mu ca nam adamun ñàkk maxa udoosin ak sosu wala nga ne maxa udoosin ànd ak sosu wa fanaa ak jeex tamaasulun yemonteeg mbindeef maaftixaarihi ànd ak aajowam jëm ci mbindeef iftunan na nga xellu taadudun limmu xaj sun lot wala nga ne xaj sun tele karahatun sib samam tax jahlun réer wa mawtun ak dee wa aman ak gumbo bu la neexee nga ne wa aman ak silmaxa maxa bakkam ànd ak luu bu la neexee nga ne maxa bakkam ànd ak muuma mooy ñàkk mën a wax
wa kawnuhu ak nekkam moom yàlla haajisan di aji tele aw asama wala muy aji tax aw kaarihan wala muy aji sib aw jaahilan wala muy aji réer aw ama wala muy aji gumbo aw mayitan wala muy aji dee subhaanahu sorel naa ko lépp lu yelul ci moom aw abkama wala muy aji luu si yile mustaxilaatun woy jomb lañu ala rabbi samaa'i ci borom asamaan kon fii andi na la fi ñaar fukki melokaan yoo xam ne jomb nañu ci yàlla te mooy safaanab ñaar fukki melokaan yi nga njëkkoon a jàng te muy yiwaar ci suñuy borom masalan melokaan yi nga jàngoon muy yiwaar ci suñu borom ba ci jëkkoon mooy wujoot mooy suñu borom doon ko am kon safaanab am te mooy adam ñàkk jomb na ci yàlla ñaar ba jàngoon nga ne suñu borom moo fi jiitu to tambleewut fen kon nag safaanab loolu mooy xudoo sosu kon sosu jomb na ci suñu borom jàngoon nga ne suñu borom dafiy des te du yem fen mooy albaqaaw ab safaanam nag mooy fanaa gi firi jeex kon jeex jom na ci suñu borom jàngoon nga ne suñu borom ku wuuteek bindeef yi la mooy wadu xilaafin lil bariya safaanab loolu nag mooy tamaasul mooy mu yem ak bindeef kon loolu jom na ci yàlla jàngoon nga ne suñu borom ku doyloo boppam la muy wasu xinan bi nafsihi wala ñu koy wax xiyaam bi nafsi taxawe mbiri boppam safaanab loolu nag mooy mu aajowoo jëm ci kenn muy iftixaar suñu borom aajowoo jëm ci kenn wala mu aajowoo jëm ci lenn loolu jomb na ndax suñu borom moom doyloo na boppam te ñëpp a ko soxlaal ba tey jàngoon nga ne suñu borom kenn la ci jëmmam kenn la ci meloom kenn la ci jëfam maanaam amul ñaareel ci meloom wala jëfam wala jëmmam safaanab loolu nag mooy suñu borom limu mooy taaddud kon taxaddud jomb na ci yàlla ba tey waxoon nga ne suñu borom ku am kattan la mooy lu mu bëgg a def rek mën na koo def safaanab am kattan nag mooy xaj sun gi firi lot wala tele kon tele jomb na ci suñu borom ba tey jàngoon nañu ne suñu borom ku am nameel la muy iraada safaanab iraada nag mooy karaaha sib kon sib jom na ci suñu borom ba tey jàngoon nañ ne suñu borom kuy dégg la safaanab dégg nag mooy tax muy sàmmam kon sàmmam di tax jom na ci suñu borom ba tey jàngoon nañu ne suñu borom ku am xam-xam la muy ilmu kon safaanab am xam-xam muy jaxlun gi firi réer jom na ci suñu borom ba tey jàngoon nañ ne suñu borom kuy dund la kon safaanab dund mooy dee muy mawtun kon mawtun gi firi dee jomb na ci suñu borom ba tey jàngoon nañu ne suñu borom kuy gis la safaanab gis nag mooy gumbo aman kon aman gi firi gumbo jomb na ci suñu borom ba tey waxoon nañ ne suñu borom kuy wax la safaanab wax nag mooy bakkam doon ku luu maanaam ku muuma ku mën da wax kon bakkam gi firi ñàkk a mën a wax te mooy muuma wala nga ne mooy luu jom na ci suñu borom ak melokaan yi soqekoo ci yooyu nag muy aajis ak asam ak kaari ak jaahil ak ama ak mayit yooyu jomb nañ ci suñu borom kon daal melokaan yi mu la wax ne yu war la ci suñu borom jàppal ne seeni safaan jomb nañ ci suñu borom mu ñëw ci yi nga xam nag ay jaais la mooy loo xam ne jombut ci moom warut ci moom bu ko neexee mu def ko bu ko neexut du ko def moo tax mu ne wa annahu naka moom suñu borom subhaanahu solel naa ko lépp lu yelul ci moom laa yajibu deet muy war alayhi ci moom shay'un dara bal li fi nekk yaabu dana maye li fadlin ngir ngeneel kon suñu borom du caageen daa am loo xam ne da koo war a def nga xam ne lu war la ci moom ci mu def ko wala ñu ne lii kat waru koo def déedéet lépp loo xam daal mën naa am ak amam ak ñàkkam ñooyem loola moom daa daggan ci aqi suñu borom bu ko neexee mu def ko bu ko neexee mu bañ koo def waaye doonut lu ko war nga xam ne lépp lu mu def rek ak mbaaxam a tax mu def ko lépp lu mu ñàkk a def itam ak maandoom a tax mu ñàkk koo def waaye du caageen la mu def da koo war wala la mu ñàkk a def da koo war di def déedéet moo tax mu ne fa ajis daganalal fi'la kulli mumkinin jëfi mépp mbindeef wa tarka ak bayga fii xaqihi ci aqam ku fi te yal nañ la fegal
al ifka nar ya maanaam lépp loo gis suñu borom def ko rek wala nga gis mu ñàkk koo def xamal ne def ga ak ñàkk gaa def ñoo yem ci moom mel ni bind gi mu bind bindeef yi ak jox gi mu leen di jox ay xiiwal ak nar gi mu nar a tabal aljana ñi ko neex tabal ñi ca des safaan ba ci ak maandoom yooyu yëpp amul dara lu ko ci war lu mu ci def rek da koo neex rek mu def ko taw gi muy taw ak saxal gi muy saxal gàncax yi yooyu yëpp da koo neex rek mu def ko waaye doonut lu ko war waaw su ko defu doon itam doonut lu war ci moom ak mbaaxam rek a tax mu koy def mu ne dalilu naa suñu tegtal wala nga ne dalilu naa suñuy lay ala tihil ishrina ci lay ñaar fukk bayantuhoo leeraloon naa ko fii xayri saa ci téere bu dut bii tabyiina ak leeral maanaam melokaan yi mu la wax melokaan wu ci nekk am na aw lay wu koy layal mel ni suñ la nee suñu borom ku am la am na ay aw lay wuy wone ne suñu borom ku am la suñ la nee suñu borom moo fi jekk te tamlewul fen ba tey am na aw lay wu ñu koy layal lay yooyu nag la wax ne leeral na ko ci beneen téere bu bokk dak bii téere booba mooy mawaahibul xudoos buñ ci àggee melokaan wu nekk suñu borom melokaan wu nekk sëriñ bi dana la ko leeral wax la itam lan mooy aw layam lan mooy burhaanam burhaan yu nag la wax ne leeral na ko ci beneen ab téere bu bokk dak bii téere booba nag mooy mawaahibul xudoos mu ne li anna dal kitaaba niki bib téere zo taqaddumin borom ak jiitu la alal kabiri ci bu mag ba alkaasifi bay aji wuñi al mumbahimi lu lent la wala nga ne al mumbahimi lu lemu maanaam bayu leeral lu lent maanaam ne téere bii di tasawudu si xaar moom téere la boo xam ne dañ koy jiital waaw boo ko jiitalee nag soog a jàng téere bu mag ba booba nag mooy mawaahibul quddus téere bi nag li mu doon bu ñuy jiital moo tax buñ ci àndee lay yépp len lu ci nekk ñu andi ko leeral ko nañ ko war a leerale su boobaa day xaw a jafe ci kii soog a tàmbali moo tax nag mu andi ci lu yem rek ki tàmbali nag jàng bi téere teg ci tasawudu subaan bu demee boy jàng mawaahibul xudoos su boobaa nag bu ñu àndee lay yi yépp su boobaa dana fekk moom mon koo jàpp mon koo xam loolu moo tax bii moom andiwu ci lay yi yépp moo tax mu ne li anadal kitaaba niki bi téere soo taqaddumi borom ak jiitu la alal kabir ci bu mag ba alkaasifil mumbahimi bay aji wuññi lu lent téere bu mag ba mooy mawaahibul xudoos bii nag mooy bi nga xam ne moom dañ koy tàmbalee boo àggee ca mawaahibul xudoos nag mu soog laa andi burhaan yi maanaam lay yi ci melokaan yi nga xam ne melokaan woo ci wax rek danga ko mën a layal andi la koy dëgëral yaakaar naa dinañu mën a taxawlu foofu incha allah lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lépp lu ci dégg itam ñu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu